tambale ci musor ko modiou gis nga musoram ge ah da fekk yaangi def musiba wallahi ndissa yoy yep dafa mata bay ndax itam amna ku rek li yef yi ba nop lu tabbi xam na lu tabbi xam ak istani bu kathira min dhann in ba'd dhann ism waaw bobu nak la jamono bi mom ñaaw ñor bare na kuy waxu di wut kula fasal ba kula bindal te ci ñaaw ñort rek nga ko tek waye dara xew walay dara xewul jam rek xew waaw jam rek xew yent yalla suleyman neena dotuma ñaaw ñortu mukk neena ndax sunu borom ci ñi muy wuññe mbiram neena damay doxantu ci boru geej bu mujju ma deg lit gu neex ma xol gisuma kel lit bu sew ta neex neena ma xol gisuma kel neena ni stuti lu demé ni mbott genné ci geej neena ñew ba ci ben xorondam bu taxaw neena mu seug xoronam bi war neena mu delu ci geej gi xoos ak geej gi xorondom ba nga ca kaw ne ñu dem ba ci ben xeer neena xorondom bi wacc lit gu melni gi mu defone lay neena reen ba genné reenu xorondom ba genné ci diggu geej gi ca xeer wa neena ngaan ena xorondom bi dugub bi ci gemmiñam mu yabbi ko ci gemmiñu reen dana daldi nitat mbattuma xamni service ba jeexna mu delu ci xorondom bi war ko mu genn ak mom geej gi ba ca tefes ga mu wacce ko mbatt bi delu ci geej gi xorondom bi dem ci soxlam neena mani sam borom li lan la mu niko dama lay yegeul ku ñaw ci man ndortu xamulo ba hein ndax ku ci ne fa nga ne ma la fa bay ta dana la fa fa wala aha hein wallahi ndeysan wallahi ndeysan teyit yalla xewal bu mat nga reere ko lay bañ neena dajje fukki julit neena ku defé ni yomb na do nit neena man la sop te ne julite sama alal neena bo ca baye xel rek xam bi ci xewal nga nek deppok su fukki mbokki julit mana bokku waxtan mana bokku yekete ndo sen xad ena bokku xebe don nit e fama jaar ba mu am ya ko xamul waye tuti wul wa aha fam ñu ñew ci yoonent bi ne ko ñu dey dañu bëgg duggu ci sem mbir am ñu dé yonent bi ni ko waxu ñu dëgg dé yalla ni ko buñu waxul dëgg it man wax na dëgg waaw nanguko waaw xétal lolu wallahi am na ñu ñëw dé ko xaat ni ko waxu ñu dëgg dé waaw bu ci dugg dé yalla ni ko dugg ci dé man wax na dëgg waaw e comme yépp ci loxom la nekk da ci dugg rek ca doylo la ca des moko def nak
bëgg denk yalla defal sa bop nak soti wul waaw aha adam ñu ko nak bayal ñaw ñort bu ko defati mukk hmm wada cheikh suma turando dan na wax ni bala man nangou ni wolu nga yalla nga def li ñu tuddé rafa'ul himmati 'anil khalq ba bala man nangou ni wolu nga yalla nga def li ñu tuddé rafa'ul himmati 'anil khalq ana lo bëgg liggéey lu nga liggéeyal ko sa bop boko defé rek nangou nani gëm nga yalla waxin la motax wata ñuy wax ni خلون الإسلام جيخنا كي نيو جيكو لبوك في الإسلام جار بوفي خلول كو جيخنا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين بمو جيبك ليك يغنا ها kon nak net ni l'islam mo fi dess way xulol ko nekatu fi wallahi ayep ci bir bokk gi rek na xulol l'islam da fay indi safaru bu jur jangoro waaw motax netale l'islam leer gangi ci loxo yonenti kumu bëgg mu dugg dunam rek dana ci dugg waaw wata netalil ko way bu ko xulul waaw mu dem becci becci lammi wuñu selal borom man na defar lu nek فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم كن مسكوخ كن مسكوخ نيتي فورمول السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم ñaari formule ngok yo xamni yalla neena bamu ko sakke kenn xamul kany ba motax lo jeppi jeppi ki ci neeg bi ne ko assalamu alaykum skala lu jambour la boko ko waxe bokku ci boko ko waxul do ci bok setal lolou boko ko waxe bokku ci boko ko waxul do ci bokku kon nak fasallimu ala anfusikum ñi ngeen fi fekk ay bokku lu te formule bi ñepp ko bokku boko waxul bokku lo ci tahiyatan mubarakatan tayyiba dara neku ci aha walay dara neku ci ana teral sa bop la teral sa bop pire le tanak wa man la yukarrim nafsahu la yukarrami wa
mu mel ni tam am ni lu xew di yalla neena amna lu muy degg nu diko wax neena moy amé ben téméri deureum neena nit ni assalamu alaykum danaka wa alaykum assalam munela man de dama am soxla ci téméri deureum yene nga yëkëti téméri deureum ba jox ko neena mu dëdd nga ni su boxut mako yalla neena yiw yaquna neena yiw yaquna lo ca doon joxe lolou kay tankalon ko potu ndox bu set niko ba benen yoon mo pu jam waaw waye molu bi yak na yep waaw yalla yi jeppi la ci cheikh al hajj malik wax nako neena titange neena titange dana tax nita sarxe neena sarxe bu ñak fayda wallahi wode sarxe da sarxe ngir yalla waye shaytan nit dina di yak saraxu nit ci tital ko tital la ba nga sarxe tek titange ga tax nga sarxe way yalla taxul nga sarxe wallahi mi ngi bare wallahi ndeysan mi ngi bare te shaytan ne koy def ak cheikh al hajj malik ne du yalla ne shaytan ne mo koy def ne moy tital nit ni ne dana ci dem ba ci gënt waaw tiital la ci gént ga ba nga xam ni boo xëyee loo amoon joxe ko faf nag mu topp la dootu la bàyyi guddi góor tëdd ti rek gis musiba waaw loo fanaanoo rek sarxewaat ko waaw muy loo xam ni da ngay sonn te du tax mu sorti ak gént moom dafa bari façon lee nga gént goo xam ni amoon naa nijaay ju neex nee na ma bu ma reerul guddi bu ma tëddee bu suba sama loxo bi dafa fees dell kira ngooñ waaw ay ñàkk a reer rek waaye guddi it bari na loo gént te fekk ci bëccëg bi la waaw ba tey jàng gént sax baax boo tiitee maa nga jaaxle maa nga jàq bu guddee lu ne ngay gént lu ne waaw bi ci des itam ba tey ci won la ni ki war a doxal bokk gi na ko nit ëpp barke waaye bu mu ko ëpp sag waaw looloo tax mu wax jullit yi yàlla wax jullit yi ni leen bu leen xaaraani yonent bi bu leen ko xaaraani ñam waaw ndax seen dignité boppa tax
len inviter dem len bu len inviter wul bu len ko harani waaw teet bu len inviter ta waxtu wa jotul bu len fa dem diko tojal feli eutum matuko ndax mag mo ne amna soxla ah waw dal bu teye xolam bamu beug ngeen ñew midi añs bu midi joté dem len añ mo len invité té nit ku bax la waw waye bu ngeen lekke ba nopit bu len fa nek di wokku sen ndong wala ngeen diko balel neegam ek bu mu am wa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisin li hadith dana ko beug sax waye loram la sen lor la ah amna farata bo xamni kuma ko doxlo bo waxtanate rek yaqko ah setal lolou amna farata bo xamni kuma ko doxlo bo waxtanate rek yaxo ba kon nak bu len xaraani ti keur mukk na dañ tay kumu inviter nak dama na nit ku yiw la wa ah ada yalla fonk ne nit lol wallahi nit yalla nit defa reey ci mom wallahi wallahi dara yamul ni nit ci yalla ba sopp nako beug nako bu sañon terangam yep mat wallahi wa taw muy wax rek di waxat di wax rek di waxat ba ah wa melna esan sunu way jur wele won ci ndar abdurrahman saw ben mab yalna yalla yok leram def dan wax ni buma sañon domu l'islam yi jang tubab yep ku ci ne ba lañu la genné nga dem europe nga am atu yalla ci daara yu bakki wax bu am solo la na xam li nga donno lo am solo la annako wax te daara musul naqadi mukk da bok na ci li daara nexe ki am fukiat ak juroom ñet ak ki am juroom benn fukiat ño bok at wallahi ndeysat kenn ku ne sa mbokk daara morom nga kenn magul kenn lool la daara nexe walay ndeysan ye ñu goor ko bu muy jangal talibam jëtt talibé ba nek mbabba daara bu mu mbabba daara mu ne ko man di ruslo nga ndax man sam siri ñama la jox faya ma la ma di la jangal ta xamo da mu rus nak ndeysan dem tok rek rus seug ba muju mu ñew ne ko siri munuko dox ma allo ci munuko lokoy doye munuko may bindal tay sambo munuko ay ca munuko yaangi tambale tay ci ma nan sax minayati aw nun fiya munya waw mu dem di bind ma nan sax fatte ben nun nga
fat genn nun nga waaw ñew rek goor gi xol ko ni ko bajj tay de jambar nga ndax li xew wax nga ko waaw ni ko tay dal jambar pir nga mu bëggoon bind man nan sax wax bind man na sax muñu ko tay di wax nga deug pir nak neesan waye daara ken magul ken nga yere ba tabarkalla bi gamu xewé xew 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 ba biiru zamzama amrun ak umar wa ba biiru zamzama umar wa ñu ko do dem ñu ko do dem amrun lañuy wax mu ni waaw gi nak ñu ko waaw gi daf koy takale ko omar mu ni cey way ey way ba yalla jmani momi tamit waaw gu nekk ni rek te ken du ko jang man ko walay fi lako fek ah wa biiru zamzama umar wa maniko biiru zamzama amrul lañu wax muni waaw gi nak maniko desu ko jang de muni ko ndey aduna tukki na ndeysan kenn musuko gis rek mata yonenti bi dan wax ni al mu'minu mutaghabin wallahi ndeysan الغباوه موي نايفته موني نك جوليت دا فاي نايف نايفلو لو باخلا وايي نا فك نك بير با ньоر خوم انا جوليت دال ناي نايف نايفلو رك تي كاو waye na fekk biir ba ñor xom waaw mo gën nak ko gis rek xol ko beutiya ma mus ah rek biir bi ndofu kessel ah bu doxul edan sam ben mbokk daara bu baax te yalla bolé ko ci loolu al mu'minu mutaghabin lay neesan daf koy faral di def amul ludul ben dombu goor dem jangal ko tubab te eppele ko bopam nak waaw di ko raay ak alimu jang tubab ben bes mu ñew mu ni ma man de dama geex sama dom ni ma degalass neena ma laccé ko ñu ñi ma dal doomu tuba bokoy faral di wax baña neema ne li kon di li xewal tamen min dik cial di dooma la am doom jo xamni li doomu tuba di wax bayam lamay wax li di xewal nena ba nga xamni dama mujj rek di wer shukran rek ngir ga sante sama borom may muñ rek muni ma way sin cheikh bu mare ya ngi muñ rek ba du gone gi dama saga way ko xamna xawna ko jege suuf di way rek ayen du sag deug deug wuri wa de bax wa deug yalla waye dafa neex al mu'minu mutaghabin
dama am ben fecc kat bu fi ñew rek munima dama koy setti sol mantu bo xamni ci juma rek la jek maniko boy dem xali yuxula summiko munima maniko summiko dem summe ko dem ci ba ñew nak maniko naka naka fecc kat bi de munima ayatun lamin ayati llahi ta'ala fi raqs alay desa ci aduna ak malan mi le sutural ci dine ñaka xam waxin dana xotti malan mi le sutural ci aduna te bu xotti ko nak lo koy daax da ngay dag ci malan mi la wara sutural ëlëk diko ko daax aha musiba mi fofu la nek wa nu raqi'u dunyana bi tamziqi dinina fala dinuna yabqa wala ma nu raqi'u ñaari malane yep faf jeex ndeysaan ba mo tax daan na di wax ni grand place yu bare mënon nañ ko transformer def ko ay club culturel lum cey wagn dañu ni so amé xarit and ak mom atu yalla so yokkuul xel ci mom yokkuulo xam xam ci mom yokkuulo courage liggéey ci mom waccu ko wa amalu la ndëri waccu ko te bu sa lammiñ xase yàqo ci grand place nag tooñ nga gor yépp na gor goo tuddati wax ko pàqu mam walaay na am na gor yoo xam ne bu ñu fuddoo rek jaaxlee tax waaye waxuñu ci lu ñaaw dara waaye ko bàyyiwul mukk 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 bu yàggee lu bon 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 mu fudd dara nga ci mënul encore fàttaliko ndeysaan xam nga kenna na mu waxe wallahi law turika alqata laylan la naam wallahi law turika alqata laylan la naam surtout yonent bee ko wax nee na piccu përëntaan li moo daj naaw xarfook xarf wut lu mu musale njabootam lu mu leen dundale xareel leen nee na su diggu guddee rek bu yëngoo dama am ku ko yëngal waaye ku ko bàyyi mu ne gam gam waaw walaay ndeysaan dañu nekk ci opposition bi ci suñu parti di def campagne électorale te muy koor sama tante ni walaay maa leen yërëm
diko wax bo nango ñamay genné koor ni mu metti waxuma la koor mbooyu ngeen bëgg ko boole campagne électorale waxa wax ba ag rek sama xel ni tok ci waxin waw ma wax ni atatni wahya tabki min asaha وكان بكاؤها شيئا حراما تقول أيبن خير القوم ماذا تخوض الحرب أو تغشى الظلام فقلت لها وفي نفسي انكسار وفي قلبي كلام وكلاما فما حب القتام علي ذنب ولكن جوزوا هذا القتام أراني دائما في لبس حرب ولو ترك القطا ليلا لناما ها ايه بمتى لم يمت تسلل tekkal ci ni borom amna lu ko yalla yenn yalla kumu yenul du selal salami te bu selale salami barkel ko wa desan dama ngi ci wer wele ci ben majal la bu joge paris ben tubab wax ci ni mom dal gisul raw kay luddul l'islam waye nak fi yakaram kafe moy fi mu jange alquran ndax ndike alquran ken organiser wuko waxin wa defa pitcho di ba dal tasna yakaram ba tuub gi mu doon bëgg def dotu ko tuub ima ko jànge ma yërëm ko ndax it ku ñu sellalul sa lammi foofu rek nga mujj gis nga yàlla ni mu waxe ci alquran li mu bind yépp noonu la ci def ndax du géomètre looloo tax yàlla du géomètre créateur la du sàmmonteeg benn principe seetal àll ni mu rafete lu ko rafetal indi garab teg ci tund teg ca dex tek ca tol mo rafetal al ben bokk ci ak morom alquran nit non la mel bo beugé yalla di redd di la reddal di tek comme ni ñuy def ni baba ñaaw na waaw waaw baba ñaaw na loolu la bëgg mom mën na ko ndax dafa mëttal waye yalla mi mëtt ni muy bindé rek lay bindé seetal ni nit foore ci moom te bu nit juddoo léegi doo ko bëgg a for ndax yamu taq mais ku ko bañal yàlla doo ànd ak moom ndax moom looloo ko sopp boo bëggee nag balaa nit a judd ñu raxas ko ci biiru ndeyam sang ko dagg lutam ca biiru ndeyam ñawal ko fa turkee xaftaan mu sollu ba noppi nga wutal ko laaf ak lunette ak kawas ak dàll mu génn ak sañte wuti jumaaje
da nga nax sa bop ba yalla bindewul non dafa genné déré takko luttu and ak mom boko xolé mu ñaaw bu bëgg dé ñu for ko mu yuxu ci sa lox ba bañu ko sam diko sang diko dimbalé ba ba moy yanj yalla bindé non ba motax ben mbokam ñew fi ci fan yi ba di ci waxtaan ak mom ba rek man dal dafa am luma jaxal munima lan la maniko dama gis ñi ag xam xam fiñu ko ag deug ci weddi yalla maniko te yow nga bok ak ñom alluwa ak ni nga gëme yalla ma di la laaj lu ko sabab munima xam xam jang du weddi yalla mukk munima jang du weddi yalla ñak yar moy weddi yalla hmm lo rek la du leneen munima bare na ku weddi yalla tu sukkandiku wulo ci sa jang ci sa ñak yar nga sukkandiku pour weddi yalla lu moy li nek waye rek lu way wax mu bëgg la naqadi keneen wax mu lu la neex nga fatelele ndax amna xalaat kat yeen ñepp xam ngeen ko Roger Garodi philosophe bu reuy la wax na waxin bo xam ni ku l'islam di sa ndono dana lebeklo parce que dafa wax ni neek bi ñepp jëmoon di va serlo ji ene l'islam jitu na fa ene kon nak bu kenn bañ mu ganalele waaw haa waaw nek bi ñepp jëmon pour di fa serlo ji ene l'islam jitu na len fa ene kon nak kay neexal dere nek mu ganalel waye bul bañ mu ganalel ndax bu la ganalewul do ta am kula ganal wallahi ndeysan mang ciy gis waxin barki demb ci ben majel la xawma express la te xawma mu indi téré bi Régis Debré mujju def ndax ci ñi gëmul ni yalla amna ci la bok te bindu ko tu téré la nak te ki muy faral di jël xalaatam moy Karl Marx te Karl Marx dafa wax ni ad-dinu afyumu shaab waaw neene diine daaniki opium la rek pour nit ñi ana budé ñun mën nañu wax ni yamba la waaw boy tox ba mir rek waye amalu len ben ndëri mu ni waye waxon na leneen itam neena won diine xolu aduna bu amatul xol la mu wax bi safanok bu jëkk ba rek baax na waaw aduna bu amatul xol diine man na nekk xolam bu safano bu jëkk ba rek baax bu ko feddelee nag musiba la waaw bokk na ci liy bégal njaboot jàng bindu ñi nga bokkalul diine te loo ci jàng mu gën la feddali ci sa diine lu am solo la waaw
lo am ama am solo la dama ci amone ben xarit bo xamni dafa nekkon ko tey waye itam nak marxiste la won mu gañu ci at yele ñu diko wax Chuan Lai dan collaborer ak Mao ma def ci mom ben marsiya bi mu dé waye ci bir marsiya bi mang koy wax niko su fekkul won ma am lu gën lamu ne kon dana ko fekki ci lamu ne waaw te moy deug aha am dafa nek ku tey waaw jang na li xali jang yépp waye bolé wu ci saga waaw ama ta ma soppon ko ndax révolutionnaire bu day na ñay la waye musul déborder mukk wala ko soppé won waaw ala bi mo gaño man dina ko faral di def ñi am valeur te duñu julit lélé wëlléré wëlléré xam xam boolé ñu rek may def ci ñom way waye bu ci nekk it dama leen di won ni rek amuñu lu toll na li ñu fekk waaw ba mo tax way waangi fi waye nak leneen nekku waaw way waangi fi waye leneen nekku ma ng koy wax ci bop way wa niko Chuan Lai la tarhal لا ترحل عن العالم الذي تمزقه أيدي الطغاة الأجانب كييم الأول ما نكوي وقت كبير نانكو وعلمتنا في المركزيات مبدأ أرى مركزا في علمه مثل طالبي باب آمين والله وعلمتنا في المركزيات مبدأ أرى مركزا في علمه مثل طالبي باب شوهن لا ترحل عن العالم الذي تمزقه أيدي الطغاة الأجانب فإن رجال الغي دارت عليهم دوائر من تلك المنى والمكاسب وصاروا ولو سادوا البلاد بقوة عفاريت تسعى بيننا بالأكاذب ولم يفهموا معنى الرسالة بعدما طغوا واستغلوا ختمة للرغائب فعاد سلام الأرض حربا وخيره نظاما يؤدي دائما للمتاعب لذاك بكينا حين ودعت بقعة من الأرض هل أودعتها بالحقائب لذاك بكينا حين ودعت بقعة من الأرض هل أودعتها بالحقائب ففي العصر ذكر منك يدعو لندوة نرى لك فيها خير ما في العواقب وعلمتنا في المركزيات مبدأ أرى مركزا في علمه مثل طالبي وألقيت رمز الحكم في طي ثورة مزودة بالروح قبل الكتائب وكيفت جوا
يجهل الظلم والخنا ويجهل ما في الأرض من كف سالبي. أها. وكيف تجون يجهل الظلم والخنا ويجهل ما في الأرض من كف سالبي وكنت أديبا في السياسة ماهرا حكيما يرى الأخلاق قبل المناصب. أها. ولولا هدى الإسلام لا أقتضي هدى يخالف ما في حزبك المتجاوب. ولولا هدى الإسلام لا أقتضي هدى يخالف ما في حزبك المتجاوب. ولولا تعاليم الرسول وأهله لأصبحت في أعضائه كملازبي. إذا ما تفانوا في اشتراكية سمت فإن صدى القرآن أولى لراغبي. والله إذا ما تفانوا في اشتراكية سمت فإن صدى القرآن أولى لراغبي. حياة بما في ضمنها من عقيدة وصبر على آلائها والمصائب وتقدير ما فيها بنور تجارب وإغناؤها في حالها بالأطيب وتقديسها بالخالق الفرد. لو غدا يقدسها بعض الورى بالكواكب فهذا هدى القرآن أكرم به هدى وهذا تعاليم الرسول المحاسب. لتسعى به الأفراد إن شاء الله لتسعى به الأفراد نحو حقيقة نراها على آياتها خير جالبي وتلفى به أنسابهم مضمحلة ويخنفها الأحساب عند الأقارب إلى آخر القصيدة. والله مملنا مملنا كوتي فونك نك يا كوتاني واو لا إله إلا الله ومن لكوتي فونك رك يا كوتاني ولا يدسان ولا يدسان ده يوم سبرك. شكرا لك. نانغو ياربي توبكو بانكو باي موي مانا تا بوكو غي دكو موي مانا تا بوكو غي دكو تيت ييتا غنا كاوي كين تودوكو باتاي ni ci tolok ñun rek lañu tit waaw yi ci gëna kawé kèn tuddu ko baté yi ci tolok ñun rek lañu tuddu ka dañu ni yonenti bi suñu xel guddul wax nu jullit ak morom ma seenu bokk nu mu démé.
mune su deme ba xamni sheikhlu nako togn sheikhlu nako jebal bur dana bokko ga tabina han mune su deme ba nga xamni sheikhlu nako togn sheikhlu nako jebal bur dana bop bokko ga deguna wa na mat na baye xel nak o ba defé nak budé ëttibaat dara jaak tatu garab gaak yépp ma tambalé nak allo ju ndaw ji yépp ci bir bokk gi diko pek di bañ lu ci dugg lo xamni bu tambale bala bay yaqku la yaskhar qawmun min qawmi hada an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa' hada an yakunna khayran minhunna fala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab yalla dina metitlu metitlu julit bu romb mbok julitam ñure min ko metti resa mbokum julli min ko metti dene nim ko metti ci gor ñi la ko metti ci jigen ñi parce que jigen ñi ne dañu koy def waaw man ko ñoko daka def sax man ko jigen ni ngi mané jëw mu bëgg ngeen ñëw midi añ mu midi dem añ mo leen indi ci bu baax sax ko no gën na ñoon teranga bi yépp mat wallay wa taw muy wax rek ci waxat di wax rek di waxat wa dama mel na dan sunu way jur wone won ci ndar Abdurrahman Sow ben mab yalla yalla yok leram daf dan wax ni buma sañon doomu l'islam yi jang tubab yep ku ci ne bala ñu la génne nga dem Europe nga am atu yàlla ci daara yu bat wax bu am solo la na xam li nga donn lu am solo la waaw am na ko wax te daara mësul naqa di mukk da bokk na ci li daara neexe ki am fukki at ak juróom ñett
ak ki am juroom benn fukki at ñoo bokk at wallahi ndeysaan kenn ku ne sa mbokk daara morom kenn magul kenn loolu la daara neexe wallahi ndeysaan mais ñu góor ko ba muy jàngal taalibam jëtt taalibe ba nekk mbappa daara bu moo ko waaw mbappa daara mu ne ko ma di rusloo nga ma ndax man sans sirigne ma la jox faya ma la ma di la jàngal te xamoo dat mu rus nañ lay sàn dem toog rek rus dem toog rek rus mu ne ko yaa ngi tàmbalee tey ci maanaam sax minaayati aw nun siya mu ne ah waaw mu dem di bind maanaam sax fàtte benn nuun nga ah waaw ah waaw fàtte génn nuun nga waaw ñëw rek góor gi xool ko ni ko bàcc tey de jàmbaar gi ndax la xew wax nga ko waaw ni ko tey del jëmbër piir nga mu bëggoon bind maa nan sax wax bind maa na sax mu ni ko tey di wax nga dëgg piir nag ndeysaan waaye daara kenn magul kenn da nga yoree ba tabarkàlla bi gàmm xewee xew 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 ba biiru zam sama amrun ak Omar wa te it Cheikh Alhaj Malick Diouf ni ko tëbbay ci ba mu indi waaw xam nga ñaari malaan rek am ci adduna ak malaan mi la sutural ci diine ñàkk a xam waxin dana xotti malaan mi la sutural ci adduna te bu xottikoo nag loo koy daaxe da ngay dagg ci malaan mi la war a sutural ëllëg di ko ko daax musiba mi foofu la nekk waaw nu raqicu duniyaana bi tamsiqi diinina fala diinuna yabqa wala ma nu raqicu ñaari malaan yëpp faf jeex ndeysaan ba moo tax daan naa di wax ne grand place yu bare mënoon nañ ko transformer def ko ay club culturel lu mu cay wàññi dañu ni soo amee xarit ànd ak moom atu yàlla soo yokkuwul xel ci moom yokkuwuloo xam-xam ci moom yokkuwuloo courage liggéey ci moom wàcc ko waaw amalu la njëri wàcc ko ah te bu sa lammiñ xasee yàqoo ci grand place nag tooñ nga gor yépp na gor goo tuddati wax ko pàqu maama wallaay na am na gor yoo xam ne bu ñu fuddoo rek jaaxlee tax waaye waxuñu ci lu ñaaw dara
et ko bayiwul muk bu yagge lu bon mu fudd dara nga ci mënul anko fateliko neesan xam nga kenna namu waxe wallahi law turika alqata laylan lanam والله لو ترك القطا ليلا لنا ستو يونت بي كو واخ ني بيچو پرنتان لي مو دج ناو خرفوك خرف ووت لومو موسل نجابوتم لومو لين دوندلي خارل لين nena su diggu gudde rek bu yengo dama am kuko yengal waye kuko bayyi mune gam ba balay ndeysan dañu nek ci opposition bi ci sunu parti di def campagne électorale te moy koor sama tante ni walay mané di yeureum diko wax bo nango ñama ngi genné koor ni mu metti waxuma la kooru mbooyu ñu bëgg ko boole campagne électorale waxa wax ba ag rek sama xel mi tok ci waxin waw ma wax ni atatni wahya tabki min asaha wa kana bukauha shay'an harama تقول أيبنا خير القوم ماذا تخوض الحرب أو تغشى الظلام فقلت لها وفي نفسي انكسار وفي قلبي كلام وكلاما فما حب القتام علي ذنب ولكن جوزوا هذا القتام أراني دائما في لبس حرب ولو ترك القطا ليلا لنام بمتى لم يمت تسل تتلتني بروم امنا لكو يالا ين يالا كومو ينول دو سلل سلم da bu sellale sa lamiñ barkel ko waaw ndeysaan dama gis ca weer wële ci benn mëjël la benn tubaab wax ci nii moom daal gisul rawukaay lu dul l'islam waaye nag fi yaakaaram tase mooy fi mu jàngee alquran ndax ndekki alquran kenn organisé wu ko waxin wa dafa pëccëxo li ba daal tas na yaakaaram ba tuub ji mu doon bëgg a def dootu ko tuub ima ko jànge ma yërëm ko ndax it ku ñu sellalul sa lammi foofu rek nga mujj gis nga yàlla ni mu waxe ci alquran li mu bind yépp noonu la ci def ndax du géomètre looloo tax
yalla du géomètre créateur la du samonté ben principe tétal all ni mo rafété lu ko rafétal indi garab tek ci tundu tek ca dex tek ca tol mo rafétal all ben bokku ci ak morom alcorane it non la mel bo beugé yalla di redd di la reddal di tek comme ni ñuy def ni baba ñawna waaw waaw baba ñawna loolu la bëgg moom mën na ko ndax dafa mëtëti waaye yàlla mi mët ni muy binde rek lay binde detal ni nit foore ci moom te bu nit juddoo léegi doo ko bëgg a for ndax yamu taq hein mais ku ko bañal yàlla doo ànd ak moom ndax moom looloo ko sopp boo bëggee nag balaa nit a judd ñu raxas ko ci biiru ndeyam sang ko dagg lutam ci biiru ndeyam ñawal ko fa turkee xaftaan mu solu ba noppi nga wutal ko laaf ak lunet ak kawas ak dàll mu génn ak sañteem wuti jumaaje da ngaa nax sa bopp waaw yàlla bindewul noonu dafa génne dere taq ko lutt ànd ak moom boo ko xoolee mu ñaaw ba bugg a dee ñu for ko mu yuuxu ci sa lox ba bañu ko sàmm di ko sang di ko dimbale ba ba moo yànj yàlla binde noonu waaw waaw moo tax benn mbokkam ñëw fi ci fan yi ma di ci waxtaan ak moom ma ne ko man daal dafa am lu ma jaaxal mu ni ma lan la ma ni ko dama gis ñii àgg xam-xam fi ñu ko àgg dëgg ca weddi yàlla ma ni ko te yow nga bokk ak ñoom àlluwa ak ni nga gëme yàlla ma di la laaj lu ko sabab mu ni ma xam-xam jàng du weddi yàlla mukk mu ni ma jàng du weddi yàlla ñàkk yar mooy weddi yàlla lool rek la du leneen mu ni ma bare na ku weddi yàlla te sukkandikuwuloo ci sa jàng ci sa ñàkk yar nga sukkandiku pour weddi yàlla lu mooy li nekk waaye rek lu waay wax mu bëgg la naqadi keneen wax mu lu la neex nga fàttelele ndax am na xalaatkat yéen ñëpp xam ngeen ko Roger Garodi philosophe bu rëy la wax na waxin boo xam ni ku l'islam ji sa ndono dana la bégloo parce que dafa wax ni néeg bi ñëpp jëmoon di fa serloo ji nee l'islam jiitu na fa nee na ko nag bu kenn bañ mu ganale la waaw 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 néeg bi ñëpp jëmoon pour di fa serloo ji nee na l'islam jiitu na leen fa nee na kon nag kay neexal deret rek mu ganale la waaye bul bañ mu ganale la ndax bo bu la ganalewul doo ta am ku la ganale walaay ndeysaan maa ngi ciy gis waxin bër ki démb ci benn mëjël la xam exprès ma muy téere bi devrait mujj def ndax ci ñi gëmul ni yàlla am na ci la bokk te bind ko tu téere la nag te ki muy faral di jël xalaatam mooy Karl Marx te Karl Marx dafa wax ni addiinu af yuumu shaab waaw
nene diine daniki opium la rek pour nit ñi ana budé ñun mën nañu wax ni yamba la boy tok ba mir rek baye amalu len ben ndëri mu ni waye waxon na leneen itam dene won diine xolu aduna bu amatul xol la mu wax bi safano bu jëk ba rek baxna waw aduna bu amatul xol diine man na nek xolam bu safano bu jëk ba rek baxna bu ko fedele nek musiba la waw bokku na ci li beggal njabot jang bindu ñi nga bokkulul diine te lo ci jang mu gën la feddali ci sa diine lo am solo waaw lo am ama am solo la dama ci amone ben xarit bo xamni dafa nekkon ko tey waye itam nak marxiste la won mu gañu ci at yele ñu diko wax Chuan Lai dan collaborer ak Mao ma def ci mom ben marsiya bi mu dé waye ci bir marsiya bi mang koy wax niko su fekkul won ma am lu gën lamu ne kon dana ko fekki ci lamu ne waaw te moy deug dawam dafa nek ku tey waaw jang na li xali jang yépp waye bolé wu ci sag waaw ama ta ma soppon ko ndax révolutionnaire bu day na ñay la waye musul déborde mukk wala ko soppé won waaw ala bi mo gaño man dina ko faral di def ñi am valeur te duñu julit lélé wëlléré wëlléré xam xam boolé ñu rek may def ci ñom way waye bu ci nekk dama leen di won ni rek amuñu lu toll na li ñu fekk waaw ba mo tax way waangi fi waye nak leneen nekku waaw way waangi fi waye leneen nekku ma ng koy wax ci bop way wa diko suhan laya la tarhal an al alam alladhi tumazziquhu aydi al tughat al ajanib ku yéeme la woon maa ngi koy wax ca biir naan ko wa allamtana fi lmarkasiyaati mabdaan ara markasam fi ilmihi mitla taalibi waaw haamin wallahi وعلمتنا في المركزيات مبدأ أرى مركزا في علمه مثل طالبي واو شهن لا ترحل عن العالم الذي تمزقه أيدي الطغاة الأجانب فإن رجال الغي دارت عليهم دوائر من تلك المنى والمكاسب وصاروا ولو سادوا البلاد بقوة عفاريت تسعى بيننا بالأكاذب ولم يفهموا معنى الرسالة بعدما طغوا واستغلوا
ختمة للرغائب. فعاد سلام الأرض حربا وخيره نظاما يؤدي دائما للمتاعب. لذاك بكينا حين ودعت بقعة من الأرض، هل أودعتها بالحقائب؟ لذاك بكينا حين ودعت بقعة من الأرض، هل أودعتها بالحقائب؟ ففي العصر ذكر منك يدعو لندوة نرى لك فيها خير ما في العواقب. وعلمتنا في المركزيات مبدأ أرى مركزا في علمه مثل طالبي، وألفيت رمز الحكم في طي ثورة مزودة بالروح قبل الكتائب. وكيفت جوا يجهل الظلم والخنا ويجهل ما في الأرض من كف سالبي. وكيفت جوا يجهل الظلم والخنا ويجهل ما في الأرض من كف سالبي، وكنت أديبا في السياسة ماهرا حكيما يرى الأخلاق قبل المناصب. ولولا هدى الإسلام لا أقتضي هدى يخالف ما في حزبك المتجاوب. ولولا هدى الإسلام لا أقتضي هدى يخالف ما في حزبك المتجاوب. ولولا تعاليم الرسول وأهله لأصبحت في أعضائه كملاذب. إذا ما تفانوا في اشتراكية سمت فإن صدى القرآن أولى لراغبي. والله إذا ما تفانوا في اشتراكية سمت فإن صدى القرآن أولى لراغبي. حياة بما في ضمنها من عقيدة وصبر على آلائها والمصائب، وتقدير ما فيها بنور تجارب، وإغناؤها في حالها بالأطايب، وتقديسها بالخالق الفرد. لو غدا يقدسها بعض الورى بالكواكب. فهذا هدى القرآن أكرم به هدى، وهذا تعاليم الرسول المحاسب. لتسعى به الأفراد إن شاء الله. لتسعى به الأفراد نحو حقيقة نراها على آياتها خير جانب، وتلفى به أنسابهم مضمحلة ويخلفها الأحساب عند الأقارب. إلى آخر القصيدة. والله مملنا. مملنا كوتي فونك نك يا كوتاني وا لا إله إلا الله. ومالي كوتي فونك يا كوتاني ولاي ديسان ولاي ديسان دايو هنسي برينك
te su ko defé nangu yar bi top ko bañ ko bayyi moy mana tax bokku gi deggu moy mana tax bokku gi deggu teyit yete gëna kawé kën tuddu ko batay yi ci tollok ñun rek lañu tut waaw yi ci gëna kawé kën tuddu ko batay yi ci tollok ñun rek lañu tuddu te dañu ni yenen ci bi suñu xel guddul wax nu julit ak morom ma senu bokk nu mu demé mune su demé ba xamni sheikhlu nako togn sheikhlu nako jebal bur dana bokk ga kabina han mune su demé ba nga xamni sheikhlu nako togn sheikhlu nako jebal bur ena bop bokk ga deguna waaw amat na baye xel nak o ga defé nak budé ëttibaat dara jaat tatu garab gaat yépp ma tambalé nak allo ju ndaw ji yépp ci bir bokk gi diko pék di bañ lu ci dugg lo xamni bu tambale bala bay yaqku la yaskhar qawmun min qawmi hada an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa' hada an yakunna khayran minhunna fala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab yalla dina metitlu metitlu julit bu romb mbok julitam ñure minko met minko met resa mbokum julli minko met dene nim ko metti ci gor ñi la ko metti ci jigen ñi parce que jigen ñi ne dañu koy def waaw mané ko ñoko daka def sax mané ko jigen ngi mané jëw tambale ci musor ko modiou gis nga musoram ge ah da fekk yaangi def musiba wallahi ndissa yoy yep dafa mata bay ndax itam amna ku rek li yef yi ba nop lu tabbi xam lu tabbi xam ishtani bu kaseeram min adhan inna ba'd adhan ism waaw bobu nak la jamono bi mom ñaaw jott bare na kuy waaxu di wut kula fasal ba kula bindal
te ci ñaan jott rek da ko tek waye dara xewul wallahi dara xewul jam rek xew waw jam rek xew yent yalla suleyman neena dotuma ñaan jottu mu neena ndax sunu borom ci ñi muy wuññe mbiram neena damay doxantu ci boru geej bu mujju ma deg liit gu neex ma xol gisuma kel liit bu sew ta neex neena ma xol gisuma kel neena ni stuti lu dem ni mbott genn ci geej neena ñew ba ci ben xorondam bu taxaw neena mu seug xoranam bi war neena mu delu ci geej gi xoos ak geej gi xorondom ba nga ca kaw neñu dem ba ci ben xeer neena xorondom bi wacc liit liit gu melni gi mu defon lay neena reen ba genn reenu xorondom ba genn ci diggu geej gi ca xeer wa neena naan neena xorondom bi dugub bi ci gemmiñam mu yabbi ko ci gemmiñu reen neena daldi niitaat mbottuma xamni service ba jeex na mu delu ci xorondom bi war ko mu genn ak mom geej gi ba ca tefas ga mu wacce ko mbott bi delu ci geej gi xorondom bi dem ci soxlam neena mani sama borom li lan la mu ne ko dama lay yëgal ku ñaaw ci man jort xamulo ba hein ndax ku ci ne fa nga ne ma la fa bay ta dana la fa fet wala aha hein wallahi ndeysan wallahi ndeysan teyit yalla xewal bu mag nga rere ko lay bañ neena dajje fukki julit neena ku defé ni yomb na do nit neena man la sop te ne julitay sama alal neena bo ca baye xel rek xam bi ci xewal nga nek deppok sa fukki mbokki julit mana bokku waxtan mana bokku yekete ndo sen xad ena bokku xebbe do nit e fama jaar ba mu am ya ko xamul waye tuti wul wa bam ñu ñew ci yoonent bi ne ko ñu ndey dañu bëgg duggu ci sem mbir am ñu dé yonent bi ni ko waxu ñu dëgg dé yalla ni ko buñu waxul dëggit man wax na dëgg waaw nanguko waaw sétal lolu wallahi am na ñu ñëw dé ko xaat ni ko waxu ñu dëgg dé waaw bu ci dugg dé yalla ni ko dugg ci dé man wax na dëgg waaw e comme yépp ci loxom la nekké e ci dugg rek sa doylok la ca dess moko def nak bëgg denk yalla defal sa bop nak soti wul waaw aha adam ñu ko nak bayil ñaw ñox bu ko defati mukk wata cheikh suma turando daan na wax ni bala ma nangu ni wóolu nga yàlla nga def li ñu tuddee rafaul himmati anil xalq waaw
bala ma nangou ni wolo nga yalla nga def li ñu tuddé rafa'ul himmati 'anil khalq ana lo bëgg liggéey lu nga liggéeyal ko sa bop boko défé rek nangou nani gëm nga yalla waxin la motax ñuy wax ni khulul l'islam jeexna ci ñaw jikko la bok ci l'islam jaar ba fi khulul ko jeexna afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin bu mujibek legi yagna wa kon nak net ni l'islam mo fi dess way khulul ko nekatu fi wallahi yeb ci bir bok gi rek na khulul l'islam da fay indi safaru bu jur jangoro waaw motax netale l'islam leer gangi ci loxo yonenti kumu bëgg mu dugg dundam rek dina ci dugg waaw motax netalil ko way bu ko xulul waaw mu dem becc lammi wuñu selal borom man na defar lu nek fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum ken musu ko wax ken musu ko wax ñetti formule السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم نياري فورمول غوك يو خامني يالا نينا بامكو ساكي كين خامول كاني بموتاخ لو جيبي جيبي كي تي نيك بي نيكو السلام عليكم اسكالو لو جامور لا boko ko waxe bokku ci boko ko waxul do ci bok setal lolou boko ko waxe bokku ci boko ko waxul do ci bok kon nak fasallimu ala anfusikum ñi ngeen fi fekk ay bok la ci te formule bi ñepp ko bok boko waxul bok lo ci تحية مباركة طيبة دارا نكوت ولا دارا نكوت أنا كرل سبوبل كرل سبوب بير لتنك ومن لا يكرم نفسه لا يكرمي mu mel ni tam am na it lu xew moo di yàlla neena am na lu muy dégg nu di ko wax neena mooy amé benn téeméeri dërëm neena nit ni assalaamu aleykum
danaka wa alaykum assalam munela man de dama am soxla ci temeri deureum dene nga yekati temeri deureum ba jox ko neena mu deud nga ni su boxut mako yalla neena yiwa yaquna neena yiwa yaquna lo ca don joxe lolou kay tankalon ko potu ndox bu set niko ba benen yoon mo pu jam waaw waye molu bi yak ne yep waaw yalla yi jeppi la ci cheikh alhaj malik waxnako neena titange neena titange dana tax nita sarxe neena sarxe bu ñak fayda wallahi wode sarxe da sarxe ngir yalla waye shaytan dina di yak saraxu nit ci tital ko tital la ba nga sarxe tek titange ga sax nga sarxe way yalla taxul nga sarxe wallahi mi ngi bare wallahi ndeysan mi ngi bare te shaytan ne koy def ak cheikh alhaj malik ne du yalla ne shaytan ne mo koy def ne moy tital nit ñi ne dana ci dem ba ci gënt waaw tital la ci gënt ga ba nga xam ni bo xeye lo amon joxe ko faf nak mu top la dotu la bay guddi go tedd ti rek gis musiba waaw lo fanano rek sar xewat ko waaw muy lo xamni de ngay son te du tamu sorti e gentu mom dafa bari façon ele nga gentu go xamni awana nijaay ju neex neena mo buma rerul guddi buma tedi bu suba sama loxo bi dem fess del kira ngoñ ah ay ñaka reer rek waye guddi bari na lo gentu te fek ci beccuk bi la waaw ota jang gent sax bax aha o tite ma nga jaxle ma nga jax bu gude lu ne ngay gent lu ne bi ci dess itam batay ci won la ni ki wara doxal bokku gi nako nit ëpp barké waye bu ngi ko ëpp sax waaw loolu tax mu wax jullit yi yalla wax jullit yi ni leen bu leen xaaraani yonent bi bu leen ko xaaraani ñam waaw ndax seen dignité boppa tax bu len invité dem len bu len invité wul bu len ko xaraani waaw teet bu len invité te waxtu wa jotul bu len fa dem diko tojal feli eutum matuko ndax mag mu ne amna soxla
waaw dal bu teye xolam bu mu bëgg ngeen ñew midi añs bu midi joté dem leen añ mo leen invité té nit ku baax la waaw aha way bu ngeen lekke ba nopit bu len fa nek di wokku sen ndom wala ngeen diko balel neegam mukk bu mu am wa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith dana ko beug sax waye loram la sen lor la ah amna farata bo xamni kuma ko doxlo bo waxtanate rek yakko ah setal lolou amna farata bo xamni kuma ko doxlo bo waxtanate rek yakko ba kon nak bu len xaraane ti keureum mukk na dañ tay kumu invité nak demal da nit ku ñiw la wa ah ah ada yalla fonk ne nit lol wallahi nit yalla nit defa reey ci mom wallahi wallahi dara yamul ni nit ci yalla ah sop nako beug nako bu sañon terangam yep mat wallahi wa taw muy wax rek di waxat di wax rek di waxat wa ah dama melna leysan sunu way jur wele won ca ndar Abdurrahman Sow ben mab yalna yalla yok leram daf dan wax ni buma sañon domu l'islam yi jang tubab yep ku ci ne ba lañu la genné nga dem europe nga am atu yalla ci daara yu banki wax bu am solo la na xam li nga donno lo am solo la annako wax te daara musul naqadi mukk da bok na ci li daara nexe ki am fukiat ak juroom ñet ak ki am juroom benn fukiat ño bok at wallahi ndeysaan kenn ku ne sa mbokk daara morom nga kenn magul kenn lool la daara nexe wallahi ndeysaan ya ñu goor ko bu muy jangal talibam jëtte talibé ba nek mbabba daara bu mu wop mbabba daara mu ne ko man di ruslo nga ndax man sam siri ñama la jox faye ma la ma di la jangal ta xamo da mu rus nak ndeysaan dem tok rek rus seug ba muju mu ñew ne ko siri mu ne ko jox ma allo ji mu ne ko allo koy doye mu ne ko may bindal tay sam bo munu ko ayca munu ko yangi tambale tay ci manan sax minayati aw nun siya munu ya waaw mu dem di bind manan sax fatte ben nun ga ah waaw awa fatte genn nun nga waaw ñew rek goor gi xol ko ni ko bajj tay de jambar nga ndax li xew wax nga ko waaw ni ko tay del jambar pire nga mu bëggoon bind ma nan sax wax bind ma na sax
muñu ko tay di wax nga deug pir nak ndeysan waye da rek ken magul ken ngayere ba tabarkalla bi gamu xewé xew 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 ba biru zamzama amrun ak umar wa ba biru zamzama umar wa ñi ko do dem amrun lañuy wax mu ni waw gi nak ñi ko waw gi daf koy takale ak Omar mu ni cey way ay way ba yalla bari
ang mu mi di joté dem len ang mo len invité té nit ku bax ba sokku nako bëgg nako bu sañon teranga bi ñepp mat wallahi wa sa muy wax rek di waxat di wax rek di waxat ba dama melna lesan sunu wayjur wele won ca ndar Abdurrahman Sow benn mab melna yàlla yokk leeram daf daan wax ni buma sañoon doomu l'islam yi jàng tubaab ñépp ku ci ne bala ñu laa génne nga dem Europe nga am atu yàlla ci daara yu barka wax bu am solo la na xam li nga donn lu am solo la waaw am na ko wax te daara musul naqa di mukk ndax bokk na ci li daara neexe ki am fukki at ak juróom ñett ak ki am juróom benn fukki at ñoo bokk at wallaay ndeysaan kenn ku ne sa mbokk daara morom kenn magul kenn loolu la daara neexe wallaay ndeysaan mais ñu góor ga ba muy jàngal taalibam jëtt taalibe ba nekk mbabba dara ba mu ko waaw mbabba dara mu ne ko ma di rusloo nga ma ndax man sans sirigne ma la jox faya ma la ma di la jàngal te xamoo dar mu rus nañ lay sàn dem toog rek rus mu ne ko yaa ngi tàmbalee tey ci maanaam sax minaayati aw nun siya mu ne ah waaw mu dem di bind maanaam sax parce benn nuun nga ah waaw waaw fàtte génn noon nga waaw ñëw rek góor gi xool ko ni quoi bàjj tey de jàmbaar nga ndax li xew wax nga ko waaw ni ko tey dal jàmbaar piir nga mu bëggoon bind maan nan sax of bind maan na sax mu ni ko tey di wax nga dëgg piir nag ndeysaan waaye daara kenn magul kenn danga yoree ba tabarkalla bi gàmmu xewee xew ba biiru zam sama amrun ak Omar wa waaw Malick Diouf ni ko tëbbayit ba mu indi xam nga ñaari malaan rek am malaan mi la suturaal ci adduna ak malaan mi la suturaal ci diine ñàkk a xam waxin dana xotti malaan mi la suturaal ci adduna te bu xottikoo nag loo koy daaxe dangay dagg ci malaan mi la war a suturaal ëllëg di ko ko daaxe musiba mi foofu la nekk waaw
نرقع دنيانا بتمزيق ديننا فلا ديننا يبقى ولا ما نرقع ياري ملان يفوف ديخ ليسان وماتا دانا دي وخني غران بلاس يو باري منون ننكو ترانسفورمي ديفكو اي كلب كولتوري لوم جاي واني دانيو ني سو امي خريط اندك موم اتو يالا سو يوكو وول خيل تي موم يوكو وولو خام خام تي موم يوكو لو كوراج ليغي تي موم واتيكو وا عملو لا نجيري واتيكو ا كبو سلام من خاتي ياكو تي غران بلاص نك تونغو غور ييب دا غور غور تودتي واخكو باكو ماما والله da amna gor yo xamni buñu fuddo rek jaxlé tax way waxuñu ci lu ñaaw dar ay ko bayiwul mukk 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 bu yagge lu bon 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 mu fuddo dara nga ci mënul encore fateliko neesan xam nga kenna da mu waxe والله لو ترك القطا ليلا لنام والله لو ترك القطا ليلا لنام ستو يونت بيكو واخ ني نيتو برنتان لي مو دج ناو خرفوك خرف ووت lumu musale njabotam lumu len dundale xarel len neena suddi ko gudde rek bu yengo dama am ko ko yengal waye ko ko bayyi mune gam gam ba walay ndeysan dañu nek ci opposition bi ki sunu parti di def campagne électorale te moy koor sama tante ni walay ma len yeureum diko wax bo rango ñama ngi genné koor ni mu metti waxuma la kooru mboyu ngeen bëgg ko boole campagne électorale waxa wax ba ag rek sama xel mi tok ci waxin waw ma wax ni atatni وهي تبكي من أثاها وكان بكاؤها شيئا حراما تقول أيبن خير القوم ماذا تخوض الحرب أو تغشى الظلام فقلت لها وفي نفسي انكسار وفي قلبي كلام وكلاما فما حب القتام علي ذنب ولكن جوزوا هذا القتام أراني دائما في لبس حرب ولو ترك القطا ليلا لنام اها ايه بمتى lammiñ wu mucc ta sell tettal ci ni borom
amna luko yalla yenn yalla kumu yenul du selal salami te bu selale salami barkel ko wa deesan dama gis ci wer wolé ci ben mejeul la bu joggé Paris ben tubab wax ci ni mom dal gisul raw kay luddul l'islam waye nak fi yaakaram tafé moy fi mu jangé alquran ndax ndiki alquran ken organisé wuko waxin wa defa pitcho ni ba dal tasna yaakaram ba tuub gi mu don beug def dotu ko tuub ima ko jangé ma yiram ko ndax it ku ñu selalul salam mi fofu rek nga mucc gis nga yalla ni mu waxe ci alquran limu bind yeb non la ci def ndax du géomètre lolo tax yalla du géomètre créateur la du samonté ben principe sétal all ni mu rafété lu ko rafétal indi garab tek ci tundu tek ca dex tek ca tol mo rafétal all ben bokku ci ak morom alquran nit non la mel bo bëggé yalla di redd di la reddal di tek comme nit ñuy def ni baba ñaaw na waaw waaw baba ñaaw na lolou la bëgg mom mën na ko ndax dafa mëteul waye yalla mi mët ni muy bindé rek lay bindé tétal ni nit foré ci mom té bu nit juddo légui do ko bëgg for ndax yamu tax hein mi ku ko bañal yalla do and ak mom ndax mom lolo ko sopp bo bëggé nak bala nit juddu ñu raxas ko ci biiru ndeyam sang ko dag lutam ci biiru ndeyam ñawal ko fa turke khaftan mu solo ba nopi ngi wutal ko laf ak lunet ak kawas ak dal mu genn ak sante wuti jumaaje da nga nax sa bok ba yalla bindewul non dafa genn dere takko ko lutu and ak mom boko xole mu ñaaw bu bugga de ñu for ko mu yuxu ci sa lox ba bañu ko sam diko sang diko dimbele ba ba mo yanj yalla binde non waaw waaw haa motax ben mbokam ñew fi ci fan yi ba di ci waxtaan ak mo mané ko man dal dafa am luma jaxal munima lan la maniko dama gis ñi ag xam xam fiñu ko ag deug ci wedd yalla maniko te yow nga bok ak ñom alluwa ak ni nga gëme yalla ma di la laaj lu ko sabab munima xam xam jang du wedd yalla mukk munima jang du wedd yalla ñak yar moy wedd yalla hmm lo rek la du leneen munima bare na ku wedd yalla te sukkandiku wulo ci sa jang ci sa ñak yar nga sukkandiku pour wedd yalla
lu moy li nek waye rek lu way wax mu bëgg la naqadi keneen wax mu lu la neex nga fatelele ndax amna xalaat kat yeen ñepp xam ngeen ko Roger Garodi philosophe bu reuy la waxna waxin bo xamni ku l'islam di sa ndono dana lebeklo parce que dafa wax ni neek bi ñepp jëmoon di va serlo ji ene l'islam jitu na fa ene kon nak bu kenn bañ mu ganalele waaw waaw neek bi ñepp jëmoon pour di fa serlo ji ene l'islam jitu na len fa ene kon nak kay neexal deret rek mu ganalel waye bul bañ mu ganalel ndax bu la ganalewul do ta am kula ganal wallahi ndeysan man ci gis waxin barki demb ci ben majel la xawma express la ci xawma mu indi téré bi Régis Debré mujju def ndax ci ñi gëmul ni yalla amna ci la bok te bindu ko tu téré la nak te ki muy faral di jël xalaatam moy Karl Marx te Karl Marx dafa wax ni ad-din afyum ash-sha'b waaw mene diine daniki opium la rek pour nit ñi ana budé ñun mën nañu wax ni yamba la boy tok ba mir rek baye amalu len ben ndëri mu ni waye waxon na leneen itam dene won diine xolu aduna bu amatul xol la mu wax bi safano bu jëk ba rek baxna waaw aduna bu amatul xol diine man na nek xolam bu safano bu jëk ba rek baxna bu ko fédalé nak musiba la waaw bokk na ci li bëggal njabot jang bindu ñi nga bokkulul diine te lo ci jang mu gën la feddali ci sa diine lo am solo la waaw lo am ama am solo la dama ci amone ben xarit bo xamni dafa nekkon ko tey waye itam nak marxiste la won mu gañu ci at yele ñu diko wax Chuan Lai dan collaboré ak Mao ma def ci mom ben marsiya bi mu dé way ci bir marsiya bi mang koy wax niko su fekkul won ma am lu gën lamu né kon dana ko fekki té lamu né waaw té moy dégg tawam dafa nek ku tey waw jang na li xali jang yep waye bolé wu ci saga waw wama ta ma sopon ndax révolutionnaire bu day na ñay la waye musul déborder mukk wala ko soppé won waw ala bi mo gaño man dina ko faral di def ñi am valeur te duñu julit lélé wëlléré wëlléré xam xam boolé ñu rek may def ci ñom way waye bu ci nekk dama leen di won ni rek amuñu lu toll na li ñu fekk waaw bo mo tax way waangi fi waye nek leneen nekku waaw way waangi fi waye leneen nekku
mang koy wax ca bop way wa niko shuhan laya la tarhal لا ترحل عن العالم الذي تمزقه أيدي الطغاة الأجانب. كي يملون ما نكوي وقت بيرنا نكو وعلمتنا في المركزيات مبدأ أرى مركزا في علمه مثل طالبي. والله وعلمتنا في المركزيات مبدأ أرى مركزا في علمه مثل طالبي. شهن لا ترحل عن العالم الذي تمزقه أيدي الطغاة الأجانب. فإن رجال الغي دارت عليهم دوائر من تلك المنى والمكاسب. وصاروا ولو سادوا البلاد بقوة عفاريت تسعى بيننا بالأكاذب. ولم يفهموا معنى الرسالة بعدما طغوا واستغلوا ختمة للرغائب. فعاد سلام الأرض حربا وخيره نظاما يؤدي دائما للمتاعب. لذاك بكينا حين ودعت بقعة من الأرض هل أودعتها بالحقائب. لذاك بكينا حين ودعت بقعة من الأرض هل أودعتها بالحقائب. ففي العصر ذكر منك يدعو لندوة نرى لك فيها خير ما في العواقب. وعلمتنا في المركزيات مبدأ أرى مركزا في علمه مثل طالبي. وألقيت رمز الحكم في طي ثورة مزودة بالروح قبل الكتائب. وكيفت جوا يجهل الظلم والخنا ويجهل ما في الأرض من كف سالبي. وكيفت جوا يجهل الظلم والخنا ويجهل ما في الأرض من كف سالبي. وكنت أديبا في السياسة ماهرا حكيما يرى الأخلاق قبل المناصب. ولولا هدى الإسلام لا أقتضي هدى يخالف ما في حزبك المتجاوب. ولولا هدى الإسلام لا أقتضي هدى يخالف ما في حزبك المتجاوب. ولولا تعاليم الرسول وأهله لأصبحت في أعضائه كملاذب. إذا ما تفانوا في اشتراكية سمت فإن صدى القرآن أولى لراغب. والله إذا ما تفانوا في اشتراكية سمت فإن صدى القرآن أولى لراغب. حياة بما في ضمنها من عقيدة وصبر على آلائها والمصائب.
وتقدير ما فيها بنور تجارب، وإغناؤها في حالها بالأطيب، وتقديسها بالخالق الفرد. لو غدا يقدسها بعض الورى بالكواكب، فهذا هدى القرآن أكرم به هدى، وهذا تعاليم الرسول المحاسب، لتسعى به الأفراد. إن شاء الله. لتسعى به الأفراد نحو حقيقة نراها على آياتها خير جالبي، وتلفى به أنسابهم مضمحلة، ويخلفها الأحساب عند الأقارب، إلى آخر القصيدة. والله مملنا مملنا كوتي فونك نك يا كتاني ها لا إله إلا الله ومن لكوتي فونك رك يا كتاني ولا يدسان ولا يدسان ده يهم سبرك شو قد فيه نانغو ياربي توبكو بانكو باي moy mana tax bokku gi deggu moy mana tax bokku gi deggu teyit ye ca gëna kawé kën tuddu ko batay yi ci tolok ñun rek lañu tipp waaw yi ci gëna kawé kën tuddu ko batay yi ci tolok ñun rek lañu tuddu té dañu ni yonenti bi suñu xel guddul wax nu julit ak morom ma senu bokk nu mu démé mo ne su démé ba xamni sheikhlu nako togn sheikhlu nako jebal bur dana bokko ga tabina han munisu deme ba nga xamni sheikhlu nako togn sheikhlu nako jebal bur dana bop bokko ga deguna wa namat na baye xel nak o ba defé nak budé ëttibaat dara jaat tatu garab gaak yépp ma tambalé nak allo ju ndaw ji yépp ci biir bokk gi diko pek di bañ lu ca dugg yo xamni bu tambale bala bay yaqku la yaskhar qawmun min qawmi hatha an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa' hatha an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab yalla dina metiklu
julit bu romb mbok julitam ñuré min ko metti min ko metti resa mbokum julit min ko metti dene nim ko metti ci gor ñi la ko metti ci jigen ñi parce que jigen ñi ne dañu koy def waaw mané ko ñoko daka def sax mané ko jigen ngi mané jëw ngay tambalé ci musor ko modiou gis nga musoram ge ah da fekk yaangi def musiba wallahi ndissa yoy yep yep dafa mata bay ndax itam amna ku rek li yef yi ba nop lu tab bi xam اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اسم واو بوبو نك لا جامونو بي موم نياو جورت بار نكوي واخو دي ووت كولا فاسان با كول بيندل تي سي نياو جورت رك داكو تك واي دارا خيو والله دارا خيو dam rek xaw yent yalla souleyman neena dotuma ñaw ndortu mu neena ndax sunu borom ci ñi muy wuññe mbiram neena damay doxantu ci boru geej bu mujju ma degg lit gu neex ma xol gisuma kenn lit bu sew ta neex neena ma xol gisuma kenn nene ni tuti lu demé ni mbott guenni ci geej nene ñew ba ci ben xorondam bu taxaw nene mu seug xorondam bi war nene mu delu ci geej ju xoos ak geej ju xorondam ba nga ca kaw ñu dem ba ci ben xeer neena xorondom bi wacc lit gu melni di mu defon lay dena reen ba genn reenu xorondom ba genn ci diggu geejgi ca xeer wa neena ngang ta xorondom bi dugub bi ci gemmiñam mu yabbi ko ci gemmiñu reen dena daldi litat mbattuma xamni service ba jeexna mu delu ci xorondom bi war ko mu genn ak mom geej gi ba ca tefas ga mu wacce ko mbatt bi delu ci geej gi xorondom bi dem ci soxlam neena mani sama borom li lan la mu niko dama lay yegeul ku ñaaw ci man ndortu xamulo ba hein ndax ku ci ne fa nga ne ma la fa bay tadana la fa fet wala aha hein wallahi ndeysan wallahi ndeysan teet yalla xewal bu mat nga rere ko lay bañ neena dajé fukki julit neena ku defé ni yomb na do nit neena man la sop té né julitay sama alal neena bo ca bayé xel rek xam li ci xéewal nga nek deppok su fukki mbokki julit mana bokku waxtaan mana bokku yëkëté ndo sen xad ena boko xébé doon nit
ne fama jaar ba mu am ya ko xamul waye tuti wul wa bam ñu ñew ci yoonent bi ne ko ñu ndey dañu bëgg duggu ci sem mbir am ñu de yoonent bi ne ko waxu ñu dëgg de yalla ne ko buñu waxul dëgg it man waxna dëgg waaw nanguko waaw xétal lolu wallahi am na ñu ñew de ko xaat ni ko waxu ñu dëgg de waaw bu ci duggu de yalla ne ko duggu ci de man waxna dëgg waaw e comme yépp ci loxom la nekk e ci duggu rek sa doylo la ca dess moko def nak bëgg denk yalla defal sa bop nak soti wul waaw adam ñu ko nak bayil ñaw ñox ci bu ko defati mukk wata cheikh suma turon do dan na wax ni bala ma nangu ni wolu nga yalla nga def li ñu tuddé rafa'ul himmati 'anil khalq taw bala ma nangu ni wolu nga yalla nga def li ñu tuddé rafa'ul himmati 'anil khalq ana lo bëgg liggéey lu nga liggéeyal ko sa bop boko defé rek nangu nani gem nga yalla waxin la motax wata ñuy wax ni khulul l'islam jeexna ci ñaw jikko la bok fi l'islam jaar ba fi khulul ko jeexna afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin bu mu jibek leej yagna wa kon nak net ni l'islam mo fi dess way khulul ko nekatu fi wallahi yeb ci bir bokk gi rek na khulul l'islam da fay indi safaru bu jur jangoro waaw motax netale l'islam leer gangi ci loxo yonenti kumu bëgg mu dugg dunam rek dina ci dugg waaw motax netalil ko way bu ko khulul waaw mu dem becci lammi wuñu selal borom man na defar lu nek fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum ken musu ko wax ken musu ko wax ñetti formule assalamu alaykum bismillahir rahmanir rahim ñaari formule ngok yo xamni yalla neena bamu ko sakke ken xamul kany ba motax lo jeppi jeppi ki ci neeg bi ne ko assalamu alaykum parce que lu jambour la boko ko waxe bokku ci boko ko waxul do ci bok setal lolou
boko ko waxe bokku ci boko ko waxul do ci bokku kon nak fa sallimu ala anfusikum ñi ngeen fi fekk ay bokku lu te formule bi ñepp ko bokku boko waxul bokku lo ci tahiyatan mubarakatan tayyiba dara neku ci walay dara neku ci anak teral sa bop la teral sa bop pire le tanak wa man la yukarrim nafsahu la yukarrami ba mu melni tam amna it lu xew modi yalla neena amna lu muy degg nu diko wax neena moy amé ben téméri dërëm neena nit ni assalamu alaykum ganaka wa alaykum assalam mune la man de dama am soxla ci téméri dërëm de na nga yëkëti téméri dërëm ba jox ko neena mu dëdd nga ni su boxut mako yalla neena yiw yaquna neena yiw yaquna lo ca don joxe lolou kay tankalon ko potu ndox bu set niko ba benen yoon mo pu jam waaw way molu bi yaqna yep waaw yalla yi jeppi la ci cheikh al hajj malik wax nako neena titange dana tax nita sarxe neena sarxe bu ñak fayda wallahi wadé sarxe da sarxe ngir yalla waye shaytan nit dina di yak saraxu nit ci tital ko tital la ba nga sarxe tek titange ga tax nga sarxe waye yalla taxul nga sarxe wallahi mi ngi bare wallahi ndeysan mi ngi bare te shaytan ne koy def ak cheikh alhaj malik ne du yalla ne shaytan ne mokoy def ne moy tital nit ni ne dana ci dem ba ci gënt waaw tiital la ci gént ga ba nga xam ni boo xëyee loo amoon joxe ko faf nag mu topp la dootu la bàyyi guddi góor tëdd ti rek gis musiba waaw loo fanaanoo rek sar xewaat ko waaw muy loo xam ni da ngay sonn te du tax mu sotti ak gént moom dafa bari façon ele nga gént goo xam ni amoon naa nijaay ju neex nee na ma bu ma reerul guddi bu ma tëddee ba suba sama loxo bi dafa fees dell ki ra ngooñ waaw ay ñàkk a reer rek waaye guddi it bari na loo gént te fekk ci bëccëg bi la waaw te jàng gént sax baax
bo tité ma nga jaxlé ma nga jax bu guddé lu né ngay gënt lu né bi ci dess itam batay ci won la ni ki wara doxal bokku gi nako nit ëpp barké waye bu ngi ko ëpp sax waaw lolo tax mu wax julit yi yalla wax julit yi ni len bu len xaraani yonent bi bu len ko xaraani ñam waaw ndax seen dignité bopata bu len invité dem len bu len invité wul bu len ko xaraani waaw teet bu len invité ta waxtu wa jotul bu len fa dem di ko tojal feli eutum matuko ndax mag mu ne amna soxla ah waw dal bu teye xolam ba mu bëgg ngeen ñew midi añs bu midi joté dem leen añu mo leen invité té nit ku bax la waw waye bu ngeen lekke ba nopit bu len fa nek di wokku sen ndong wala ngeen diko balel neegam ek bu mu am wa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith dana ko beug sax waye loram la sen lor la ah amna farata bo xamni kuma ko doxlo bo waxtanate rek yaqko han setal lolou amna farata bo xamni kuma ko doxlo bo waxtanate rek yaxu ba kon nak bu len xaraani ti kere mukk na dañ tay kumu invité nak demal da nit ku ñew la wa ah ah ada yalla fonk ne nit lol wallahi nit yalla nit defa reuy ci mom wallahi wallahi dara yamul ni nit ci yalla ba sop nako beug nako bu sañon terangam yep mat wallahi wa sa muy wax rek di waxat di wax rek di waxat wa ah dama melna leysan sunu way jur wele won ca ndar Abdurrahman Sow penda mab yalla yalla yok leram daf dan wax ni buma sañon doomu l'islam yi jang tubab yep ku ci ne ba lañu la genné nga dem europe nga am atu yalla ci daara yu bakki wax bu am solo la na xam li nga donno lo am solo la annako wax te daara musul naqadi mukk
da bok na ci li daara nexé ki am fukiat ak juroom ñet ak ki am juroom benn fukiat ño bok at wallahi ndeysat kenn ku ne sa mbokk daara morom nga kenn magul kenn lool la daara nexé wallahi ndeysat ya ñu goor ko bu muy jangal talibam ñet talibé ba nek mbabba daara bu mu upp mbaba dara muniko man di ruslo nga ndax man sam siri ñama la jox fayama la ma dila jangal ta xamoo da mu rus nak ndeysan dem tok rek rus seug ba muju mu ñew ne ko siri muniko jox ma allo ji muniko la koy doye muniko may bindal tay sam bo muniko ay ci muniko yaangi tambale tay ci ma nan sax minayati aw non seya munya waw mu dem di bind ma nan sax fatte ben noon nga waw fatte genn noon nga waw ñew rek goor gi xol ko ni ko bajj tay de jambar nga ndax li xew wax nga ko waaw ni ko tay del jambar pir nga mu bëggoon bind ma nan sax wax bind ma na sax mu ni ko tay di wax nga dëgg pir nak ndeysaan waye daara kenn magul kenn gayere ba tabarkalla bi gam xewé xew ba biiru zamzama amrun ak umar wa ba biiru zamzama umar wa ñi ko do dem amrun lañuy wax muni waw gi nak yere ko waw ki daf koy takale ko Omar muni cey way ey way ba yalla djmali momi tamit waw gu nek ni rek te ken duko jang maniko wallahi fi lako fek ah wa biiru zamzama Omar wa maniko biiru zamzama amru lañu wax muni waw gi nak maniko desuko jang de muni ko ndé aduna tukki na ndeysaan kenn musuko gis rek mata yonenti bi dan wax ni al mu'minu mutaghabin wallahi ndeysaan al ghabawa moy naïveté muni nak julit da fay naïf lu bax la waye na fekk nak bir ba ñor xum ene julli dal naïf lu rek ci kaw waye na fekk bir ba ñor xum waaw mo gën nak ko gis rek xol ko beutiya ma mous rek bir bi ndofu kessé la o bu doxul ezan sam ben mbokk daara bu baax te yalla bolé ko ci lolu al mu'minu mutaghabin lay ne san daf koy faral di def amul ludul ben dombu goor dem jangal ko tubab te ëppale ko boppam nag waaw di ko raayak li mu jàng tubaab benn bis mu ñëw mu ni ma man de dama géex sama doom ni ma dégalaas
na ma laccé ko ñu ni ma dal doomu tuba bokoy faral di wax baye né man ya li kon di li xewal tamen min dik cial ba di dooma la am doom jo xamni li doomu tuba di wax bayam lamay wax li di xewal dana ba xamni dama mujj rek di wer de sukran rek ngir ga sante sama borom may moñ rek munima way sun cheikh bu mare yaangi moñ rek ba du gune gi dama saga wala ko xamna xawna ko jege sun di way rek ayen du saga deug wala de bax wa deug yalla waye dafa neex المؤمن متغابن دا ام بن فتيكات بو في نيو ريك مونيما داما كاي سيتي سول مانتو بو خامني سي جمعه ريك لا جيك مانيكو بوي ديم خالي يوخولا سوميكو مونيما مانيكو سوميكو ديم سوميكو ديم تي با نيو ناك مانيكو ناكا فتيكات بي ديم مونيما ايات لمن ايات الله تعالى في الرقص علاي ديسا ملنا نانغن دال خاونا ناجا خاونا غودي واي ناجي تام سي لا بوك دا فا دك فك ريومي دار نيكو لال ñu wut nit amul bobu def ko ci wutul taw tey doni na def li xew na def li xew du ndamu kenn da nga na na def lu kenn mënul bobu mo gën tey tam rew ni ni fi gar ak li ni fi def ak ndabot ni ni fi am bu ni ci baye xel man nañu def lu leen ñepp roy te lo rek am xel ndax jamono la bo xamni yaqona all yaqona all ba noppi fa tabarakallahu li ben mbokk bu dekk ci benen rew ñew fi nima xana crise bi xew bokku len ci aniko anka tay waye teewu no nelaw nak aniko ndax gatt na fekk ñu jappon ci lenen waaw ta la rek am solo won ñi ci def dal lu ñu mënul bu ko rew mi defal rek yak tey bu fekke am am la dañu ne américain yepp yepp le ta xamatu ñu fa ñu jëm ku ne xam na ko waaw américain yi ëpp le xamatu ñu fa ñu jëm ñu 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 ci ëpp doole ëpp ci gannaay
xamatuñu fuñu jëm kon nak wut aw fem rek mo fi def dama nak da jamono bu nakade da nga wut fem ba ba yalla di delu waaw fem bi nak moy gëna fedali li nga am waaw ci katunu yalla teet yalla man nako def muy misal mo xamni ñeneen dañu ko roy ndax xel mu dal nekul ci am am bu reuy mi ngi ci kilifa yi jaar ak yow fañu wara jaar ak yow ba ki la xel mu dal nek waye don ci lu nek lu nek lu nek taxul xela dal hein taxul xela dal xel mu dal mi ngi ci mat ñi am fuñu jaar ak yow te def nañ ko rew mi nak ba ag ci fo xamni xeyna soko waxe ñu ni gënt la wante li fi mat ñi def buñu ko topon ba top ko man nañu am jamm ju kenn dotul am ko ko ben wérante neku ci xel yi man na dal nu ben xel de ci dalat lol yeb nak am li nga xam li nga am teteye la nga am boko jox bolé nak di ñaan yalla mu soppi jamono rew yi barale kenn xamatu ci ci lo nek balam ko xam ngay dem ci ñom do xam li genné seen fit lan la ndax itam so demé ba nit jang lu nek am lu nek lamu am ci tabax ba ci gëna tuuti amulo hein lamu am alal bank ya mu am yi ci gëna tuuti amulo pexé ya mu am ba ci gëna tuuti dom ba ci gëna tuuti domam am na ci pexé lo xamné bo dajalé rew mi yeb duñu ko am suñu dajalé lolu boole dootu ñu nelaw amna lu xew amna lu xew amna ko xamni kenn du ko roy hein dala bi xel di ci bitim rew kenn du ko roy hein la preuve ane ke ñaari tank yo do ñu dogale la hein tam ak ñi dañu daan wax ni tubab yi tax addu kalpi amatul ci rew diko tagge tubab yi tay bo demé ci rewu tubab yi ñaari tank yo dox lu addu kantel hein ta am lu nek xam lu nek ba ta am na lo xamni jarul roy jarul roy roy len ci lepp baax baaxul mukk ndax bokku ñok yow tabiya hein bokku ñok yow tabiya bokku ñok yow ruh yow sa ruh lañu lay nawé hein roh la ñu lay nawé ma ngi am ben dom buñ ma jural sa ben wolere ko jur mu dem jang mu ñëw vacances mu ni ma man dal leen rek ma metti man ko lal la mu ni ma yalla dal deug deug il faut que ñu wax ko limu def nègre dal metti na ma do ka ara nga yé ci ko wax ko bok ni ko xamulon yalla joxna la lo xamni boko xamé won do ñékkat té lo rek am solo taw lo rek am solo ki denc fukki junneb dencël dignité bu ni toll ki denc fukki junneb dencël yaakar bu ni toll ki denc fukki junneb dencël jikko bu ni toll jamono ngi ñew diñ ko sowé sowel ko fukki junneb ya waaw waaw ñu ko sawé sawé ko fukki junneem yi nit ëpp na muy xépp lamu jago ñun hikma dañu jago ci hikma bi ngay dëgg
bi futural sa bop aduna ka la opna xet opna xet la li serigne abdullah ab wax kero bagn ta deme muni tundu ak khura fi nek nenu tundu ak khur mo fi nek li ki fakh wuti tundu wi diko yek ci luddul ndub nena ak ka daw laq ci khur wa ndub nena bu yagge ba yalla tekki ci khur wa ke ci tundu wa dana ko nam ba wacc tekki ci ko wa lo rek mo am solo hein lo rek mo am solo waye xëccoo yépp tund doxul làqu ci xuru yàlla ko gën xëccoo yépp tund doxul làqu ci xuru yàlla ko gën ah lo am solo la ah lo am am solo la lo am am solo la ba tax na kon xeeb sa cër mooy tax nga defe nit tànne nañ la waaw xeeb sa cër moy tax nga defene tané nañ la waye bari na kuy waax di am lu muy xul defene dañu ko tané te kan tané wuko dafa xolul la mu am rek waaw ba xolul la mu am rek lolou ku ci yew dal di meuna degok sey dekkale waaw ku ci yew itam se deun dal di yaat te deun bu yaat rek mo am sol deun bu yaat rek mo am sol dennu bu yatou rek tabarakallah mo am solo waaw bu ko defé ñu bayanté ci xel et ndax itam ci lañuy mëna sagalé suñu kilifa diiné et kilifa diiné bo amé njabot gis ni njabot bi xamna bopam sak dal di dik ci lañuy mëna dimbalé itam suñu kilifa ay aduna yi ndax ñom itam ñun ñoo leen mëna jappalé te nit loko jappale jappale te amul tawfiq du dox te tawfiq nak deun bu yaatu rek ay tax yalla joxe ko waaw bu melna kon nak bu ni ci yewo nonu rek daira daira club club dara dara jakak jak école ak école kër ak kër association ak association parti ak parti syndicat ak syndicat ku ko ci génné rek aduna tukki ba da gadonté yett ci mujj te joxewul dara gadonté yett ñiko def ñepp gis nañu ko waaw bu gaddu yett doon may kenn dara may ko Hitler waaw don may ken dara may ko itla ba da gaduna yet ba an ko ci han mo tax rek bu nu ci bayiwul xelit dina ñu xawat tek kersa nak kilifa yi te lolu baxul te it njabot bu bax dafa dan rek leel kilifa ay wala ca kilifa ga jot da kilifa talul dara bo ñewé ni kilifa gi ay amon na reglel na la ko ci kaw lay noyi wat waaw ndax xamna ni amna yeneeni yeen waaw lu di ci baye xel lu di ci baye xel dañu mat tay yi ñu ni xalel yi jang ci pays arabe waaw xale yi jang ci pays arabe dafa am ñu ci mësse ñew dima ko laaj dima dañu dégg ni sëriñ yi dal d'accordu ñu ci non né noy doxale bobo indépendance amagul bobo au commissariat fi nek ñu bare di farté sikim yi rek yalla xamna
ñu ni matu ñun nak dañu bëgg am luñu doxal ci cadre association ndax yépp doxale l'islam la ñu di la laaj ban xalaat nga ñu ci jox ndax dal neñu sëriñ ci gantal nañ ko wax ni dafa yaq diine dafa yaq daayira nangam nañ laaj leen seen statut ñu won ma man laaj leen lu ngeen bëgg jëk def ñu ñun dal dañu bëgg wote ben conférence ci Dakar mani fexé len ba ñaari kilifa yu mak yi fi ne yi ni tariqa yi ku ci ne yonne len ko carte invité ko te bu len ku yobanti yobbu len ko sen bop ñu def lool serigne babakar bi mu joté carte mu woma ni ma waaw ki lang la ba jang ko bagal ni ko xale yu joge ci pays arab yi da beug def waxtanu diine mo ni man lo ci xam man ko wutal ko la ca demal dana tax sen fi deugar mo ni ko nak demal ma ci ma dem ci ñu waxtan ba jël fa parole ci touram yef ye neex ba nga ni li lu mu doon jamm ni ñoy ndax jamm yomb na dañ koy jaarale yoon rek boko jaarale yoon rek tabarkalla mu dox waye nit mënul safanonté ak way juram way jurit mënul safanonté ak doom ba motax dindi ko rek kafa ba lolu bop batay ci lañu ne ba mu jur fédération bi tabarkalla waaw bu ngeen matana dem ba rewolte jaxle fu ngeen di tek sen tak ma di deugor lu len rek waaw wallahi ngi di ma deg bobu wax la xat ni kan billahi bu ñewé ma ni jafandu len rek mom dal fexelen bu bu sen tank rëcc mukk waaw bu len def politique bu len sag jaar len ci yoon wi rek ndax wallahi mani ndax yeen mission pire ngeen am waaw te nak culture ku koy liggeyel ku la satan neyit dana la ca fekki waaw inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidun garantie pire ngeen ci am neesan mu metti lol seen beut lendem lol lele ñu dama dem ba fuñu dajalo reñu duñu ko am da buñ fa dewe ñu fekk len waaw bu ko defé ma ban len sama kër waaw abal len sama keur dem len reño fa ken du len fa fek waaw waaw neesan wala ñi laqatu rek di laqatu rek ma yeureum len ba ngeen ni lu mu doon pay téré wul itam ba ci yalla jappé tay lu ci nit man tawarakallah ba motax pass ak xamé ce mission rek mo am solo waaw ki ko bëgg yaq nak lélé mu pousse le pour nga jadd na mo am fu mu taxaw bu ko defé nga bañ ah nga bañ rek taxaw rek tabarkal ba ci fan yi passé la koy wax ak yeen mané na ngeen tambali wat dindi xalé ngeen dindi len ndax gis na ni l'islam seen keer yi pa ñoko momal seen bop ken tekku len ci ba tane kon dal lolu moy taxaway bi ah nek mbokk julit yomb na waye tere nin la boko jadde mu yakku boko jaddu rek yalla defar ko ba tabarakallah ñepp ko bok nak ñepp ko bok da rew mi mom jam rek fi xaj leneen xaj waaw jam fi xaj ñu ko ñaanal suñu kilifa diine yi tabarakallah effort yi ñu def ñaari at yi ba ñun ñepp luy mëna bok ben jotaay bok ndey ak bay lolu yalla jëm kanam waaw ne yombul tawfiq la ak ñom nak seen meut bu ñu meutul won jabot yi duñu ko meun waye ñom seen meut mo tax yalla maynu kenn tuddatul kenn ludul jam rek waaw kenn tuddatul kenn ludul jam kenn teet mag ñi defal nañu ko nak bokk benn neek te bokk leen tariqa di waxtane ay turu yalla ca la bax yam te mag ñi dañ ko daan def waaw mag ñi dañu ko daan def bokk benn neek
di waxtan ci ben turu yalla te bokku len tariq max ñu dañu ko daan def kon nak buñu mbeugé xey wëlbeuti ko du soti soti li am rek moy jamm ci waaw li moy jamm ji te nak lolo tax lu di ci ñaanal suñu way jur wi dem daf ko yagg wax waaw te itam kërok bañu démé itam séti serigne abdullah tabarakallah xol bu sedd guuy lañ fa jëlé waaw yalla xam nako te yoy yep da fay yaatal xolu njabot ci ñu bayyi ci xel waye lu nit ci bayyi baye xel nanu takku waaw nanu takku dal fu ñu ci gis lu ñaaw rek nu wax waaw da rew mo xamni xulo xaju fa ñaawo xaju fa xexo xaju fa bu ñu yebbo rek rafetalent waaw mo gën mo gën mom dal na ci ñepp dugg ndax ñepp nak njabotu dara yi lañ parti politique syndicat club association yépp ci yépp bëgg xulo jaruko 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 ku nekk li mu bëgg liggéey mën na ko liggéey ba xolam sét bu féké liggéey rek la bu féké liggéey rek la tol bi yaatuna tabarakallah ñun ñepp lu taxaw ci tabarakallah ta ñaanal nak suñu kilifa yi fi tok ci suba ba légui di ñaanal itam président wax deug ci walu wëlëré kunu jappalé la waaw kunu jappalé la ku yaru la ku xamé citoyen la ku xamé talibé la té lu am solo la waaw deug it dañ koy wax man bis bu né damay wéd diko wax xali ni len dal nang ko jappalé waaw ndax itam lolu kat dara tané wuko ndax xamé talibé xamé kilifa yomb na waye xamé talibé nak yombul xamé kilifa nak yomb na waaw xamé kilifa yomb na waye xamé talibé xamé citoyen yombul té tabarkallah yalla dimbilé nako mu xamé talibé xamé citoyen wax deug yalla té rek suñu mbokum dara la wax deug yalla lé lay nga dem fa da ngay wéranté ak mom rek waaw wéranté ak mom tabarkallah ku bëgg allu wala ba ci Ousmane mi nga xamni walli yépp wallu daraat wallu xam xam ak wallu tubab yépp dañuy wérante rek di tay rek ku ne di tay tabarakallah yoy yépp banex la yalla ko yalla yagal lu kilifa yépp yalla len yalla defal tawfiq tabarakallah tawfiq rek mo am solo suñu mbokki talibé yépp yalla tey ci sen loxo tabarakallah barkel liggéey yi barkel nawet yi barkel yépp waaw yalla nako yalla bolé defal mu melni itam nak doudou geey itam nu ngi ko geureum ndax itam li pexé mu rafet la teet yombul li ci Ousmane Seck wax moy deug fa tabarakallah sa mbokk julit bo bëgg gis tabarakallah ñew na fi walay ndaysan loolu am solo la ñepp bekk nañ ci tabarakallah serigne modou geey bu mbour neena dafa def waxtan ñaar fukki fan ak ñett ci mois de mai waxtan wa nak neena dafa am ku mu bëgg mu présider ko muy cheikh ahmed tijani si waaw neena dal min ko yeklé bu baaxa baax daara la rek waaw ben bis la suñu mbokk yi itam Serigne Makhtar Mbacke dafa am ngan ci 1er mai nu wara dem gané ko xam naa fàtte wu leen ko sax waaye nuy fàtte li rek waaw tabarakallah waaw kër jëmb waaw Alhaji Ndiasse nga nele ci talal baram bi rek neena nañ ci boole kër jëmb juróom benn fan ci mois de juin yalla ko yalla motti ni yalla rafetal yépp
فتبارك الله إيه بلنجينا دم بلنجينا جب يجوخ سين موك سين خريط سين سيري سيري مختار موسان نتي اي كد بنوبي بلاكين نجب نك ينعنا لانتيال فتبارك الله يلنا يلنا دفر ييب ومن اللي يتم خليو نوي ودائرة المسترشدين يوميتم نيومتي نيار فكي فاند نيار كي موادمي واو دائرة المسترشدين والمسترشدات نيسان بأن مقوبا بوخمي يقنا bamu ñew ci daara ji fekk daara jang ci way bu joge ci benn dekk bu sore nak deggul wolof nek am na lu mu fartu ci arab ñew fekk ñepp di way mo tabarkal serigne aline gey mi def qasida bu rafet ci cheikh alhaji abdul aziz dabba moy nak daf ko dafa ndokel serigne aline gey e dafa way cheikh alhaji abdul aziz dabba niko wa min kulli muridina anta sul kamali wa min kulli muridati anta sul jamali balay ndesat seen yalin gennu ko bu ci dara teggu baxna ba nopi ni ko bu ci dara teggu baxna ba nopi tabarkal waaw kay sonu mul khair itam gam mom gi mu dan def fi neena ñaar fukki fan ak ñent ci avril waaw e gannaaw lolu ni fi teewul kilifa yi autorité yi gouvernement bi doudou gey onu yobante tiant ko ngeen jotali len ko ndax dimbele nañ ko raaye dimbal waaw dimbele nañ ko raaye dimbal ci dajje bi ndax bu dimbal amul won du mana nek waaw deug la sax parti bi sunu parti le non ñepp noko bok waye itam dimbal bi ku ne xamna ni amna lu tax ñu def ko waaw ku ne xamna ni amna lu tax ñu def ko ba tax na mi ngi len di gërem yalla len yag war te yalla itam di len defal sak rek nak waxto nek ci zahir ak batin ah li serigne abdou wax legi lu am solo la def ma de legi ni ma waxal nit ñi ni len li ñu fi waxtane amna solo neene fi deewel bu fi kenn indi conflit waaw neena ku ko fi indi kenn du ko att waaw neena fi deewel bu fi kenn indi conflit neena ko ko fi indi tam ken du ko atté né li nu dégg tay né bu nu taxu la bayyi conflit dotu nu ko bayyi waaw neena na len ko wax ta wax len ni ñom dal ayo amatul jeexna pour ñom waaw ba xamni kon nak seen ceggal guyo ngok waaw en ci gel guyo ngok na ngeen xam na ngeen ko rabbe ñan tabarakallah wallahi da ngeen xam na ngeen ko rabbe ne yalla def jam de bahir wal batin tabarakallah na leen yalla taxaw ta taxawna dog yeena ko bok te bala serigne de waxtan ak yeen ngeen jang fatiha bu sel bala xegna ci bu sel ñet salatul fatiha yu sel ñu jox ko sunu kilifa yi jox ko rew mi jox ko njabot yeek sunu bok tabarakallah yeen nañu yalla boole defal yu neena won bu ken taccu legi nak taccu len acca
ñu déglu bop wallahi nit ah ngeen déglu touti ngeen déglu touti bisu tay di bis la bo xani bi wa wa jam yeen nar bi ñi ñi ngi yek la ñoom itam seen jeune Seydou Cheikh Ahmed Tidiane bi ndan def le 10 avril ñu koy yegal ñep jam yeen Saint Louis seen jeune bi ndan def ak ziar general directeur kiram le 25 avril ñoom tam ñu koy fatali wat nit ñi ziar directeur kiram le 25 avril man bay ci xal serigne bi neena ngeen deglu deglu len deglu len kaddu gi moy man tor ma ngi ñaanal nit ñi ñu ñaanal serigne bi mu gudd fan waaw ñu ñaanal serigne abdul aziz mu ndaw mi yalla may ko fan mu gudd amin ñaanal sunu papa alhaji abdul aziz fan mu gudd le premier menak bi sama ngan gogo wona ñep ci sama nganu mag sama nganu xaret ah no ngi ñaanal gouvernement bi di ñaanal abdou diouf di ñaanal ousmane tek yalla may leen fan mu gudd ak wër ndax nun ku japp serigne cheikh